daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi di leen jaajëfal bu baax a baax comme ni nu koy waxee bu fekkee gan nga si seen bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi vidéo bu nu dugal nga mën si jot. Barthélémy Dias bu deful ndànk dina perte maire de Dakar bi nga xam ne nag moom la nekk ak député moom mi di Barthélémy Dias loolu nag si loxoy nguur gi fi nekk la nekk muy président Bassirou Diomaye Faye ministre am président Ousmane Sonko dinañ si dikk ak leneen li nga xam ne am na imaam yi nga xam ne nag ñoom suukaru koor si nga xam ne nag ñoo ngi ko doon am si nguur gi fi jóge nguur gi fi nekk nag dafa mel ni amuñu ko si mu nekk nag lu doy waar dinañ si dikk ak jàngat yi nga xam ne nag leen si sénégalais yi daan nañ ko si amal moom Barthélémy Dias daal jamono bii mën nañ ne maire yi bi nga xam ne nag moom la nekk nii ay loxoom si kii di président Bassirou Diomaye Faye ak ministre am président Ousmane Sonko si la nekk mu ngi noonu. sama mbokku patriote waaw lii de mooy àdduna yi nii de waaw lii de ku mu yéemul de dara dootu la yéem gis nga histoire Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ak Barthélémy Dias ak Macky Sall maanaam dafa nekk histoire boo xamante ni ëllëg buñ demee ba war a bind taarixu Sénégal histoire Sénégal maanaam damaa jàpp ne ñoom seeni histoire ci réew mi ay junni paas lay doon ba nga xamante ni sunu doom ak sunu sët ak sunu sëtaat yi di ñëw war nañ koo jàng maanaam dafa nekk loo xamante ni maanaam exemple la ci génération yi di ñëw. gis nga Barthélémy Dias mi waroon mu nekkoon traiteur war ngir alalu àdduna wala Khalifa Sall mi ngir naa bokk rek tey ñoo mujjee fii gisal Barthélémy Dias yi tey bu nekkoon Bassirou Diomaye Faye wala Ousmane Sonko surtout Ousmane Sonko léegi mu ñàkk ko suñu réew amul sax ma dem te ñëw moo tax war baaxul di war jaay naan ko war ba déwén ba jig la wallahi daa fekkat dañ la ko déewul rek. waaye damaa wax dëgg di ñun démb la ñu jébbal léegi ministre yi premier ministre démb leen ko jébbal léegi yi ñoom ñu commencé di wax naan sukkur weeru koor yow amaguñ sax semaine bu mat sax ñuy commencé wax na ay sukkur weeru koor ku fi nekkoon daf ñu ko daan jox kooku xam nga ñaata milliards lay sàcc ay 1000 milliards la sàcc 1000 milliards la Macky Sall sàcc ak gaayam yi 1000 milliards moom la Macky Sall sàcc ak nitami waaw ak 37 ministres mi 1000 milliards la sàcc waaw 1000 milliards la sàcc Sénégal lépp a ngi seer imaam yi ngeen war a wax si loolu waxu leen si ngeen naan sukkur weeru koor ji nga Bassirou Diomaye mii Ousmane wallahi na ngeen leen bàyyi ñu firi bàyyi leen ñu am jàmm moo gën bàyyi leen ñu liggéey commencé ti ngeen nag waaw ji nga promoteurs yi amee seen lamb yéen ñi amee lamb di lamb yéen ñi amee seen théâtre yi nii seen musique yi xaraam yi ngeen téye ko foofu noonu seen théâtre yi xaraam yi seen lamb yi xaraam yi ngeen téye ko foofu soxlawuñ leen ñun ñoo daan seen doole wàcc si terrain bi xeex ba ndaw ñi dee si ñii seen tànk dagg ñii seen loxo yi dagg ñii seen bët am problème ñii seen bopp am problème ñii ñu dóor leen ba réel ñu dee waxu leen loolu imaam yi damay ngeen toog fii ku fi génn ñun xam ne ndaw ñi ñoo fal Bassirou Ousmane yëpp ndaw ñi ñoo leen far dem na ngeen toog ma ne gis nga xaru tabaski ak 50 000 ak 100 000 francs gis nga yooyu xoolal ñoom ñoo koy xalaate seen xalaat bu bon seen xalaat bu bon te xaraam seen xalaat bu bon te xaraam ñoom imaam yi laa wax de ñoom ñooy xalaat loolu waaw ñoom ñooy xalaat loolu ñoom xalaatuñu askan wi li ñu dundee ñoom ñuy xalaat seen xar tabaski di xalaat seen sukar weeru koor yow am na ñoo xamante ne tey billaahi wallaahi tallaahi weeru koor wi nekk nii benn waxtu lañ si lekk suñ lekkaatee xëdd la suñ lekkaatee beneen waxtu la suñ lekkaatee xëdd la ñoom ñaata waxtu lañ si lekk duñ ko limal kenn seen taabul yi suñ la ko tegalee yow sa bopp sax suñ la ooyee yow sa bopp da ngay wax ne du mën lañu oo keneen leen wax kanaa mais imaam yi a ragal leen yàlla ngeen xam ne askan wi sonn neen askan wi xiif neen
ñii ñëw daa am luñ digle ak ndaw ñi bàyyi leen ñu liggéey ngir yàlla ak yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen toog waay baax ab imaam kenn waru koo fay imaam kenn waru koo fay waaw boo jëlee sa engagement moom kenn waru laa fay mi ngi mel ne sa tool booy liggéey rek waaw ñoom ñoo suwaa jàkk yeeg jumaa yi luñ fa wax seen bopp lañ ko waxal waxaluñ ko nit ñi waaw ku yem ci nag la yàlla sant dëgg-dëgg doo tumurank ci benn fànn waaye ab imaam moom bu warta am salaire na xaar salaire bu yàlla waaw looloo tax jumaa yi xat ak jàkk yi xeex baak xuloo bu bari fa di xëccoo waaw ndagam li beeg ak payoora nga fa kay faaw ñuy xëccoo luy loolu jàkk yeeg jumaa yi duñu ay isit waaw du bérébu liggéeyukaay kenn waru leen a fay ku ci engagé na nga fekk maanaam nga mënal sa bopp sa kër nga mën koo régler sa yitte bopp te bañ a diis kenn ku dul yàlla waaye bu dee lépp danga ko bëgg a jaaral si jumaa ji di xaar ku lay jox wala di yalwaanal jàkk jeeg jumaa ji loola du woon dañoo war a dem liggéey nekk ci jàkk yeeg jumaa yi du métier loolu du métier amul ci kayit waaw ku ciy dëgmal nag maam dëgmal ko te yàlla tax moom na fekk tamit nga sa kër nga mën koo yor rek doo xaar ku lay jox ban yan réew baygal maa ngi lay ziare baax di la magal di la jox sa wàccuwaay loolu dëgg la xëy na imaam yi ci Sénégal Afrique sax laay wax ñu bari état moo leen di fay même imaam yi ngay wax ni état moo leen di fay ndax imaamu grande mosquée dañ koy fay dañ koy jox oto mais teg leen en mettre leen à la bonne condition dëgg la mais daa am loo xam ne ku ñuy fay weer xam nga ñoom waxuñu weer gi dañoo wax ne leen nañ leen jox suukarum koor kon la tegu ca fay ga la ñuy lijjante te nit ki moom buñ la joxee teraanga ba pare maanaam buñ la joxee saw ñaq la cay ndàmpaay nag waratoo koo laaj boo dee gor def ne nañ leen jox waxuñ ne nañ leen fay de nañ leen jox suukaru koor ndaxte ñoom dañ ko war a jot tabaski bu jotee itam dañ doon jot dañ leen doon jox fukki junni xarum tabaski fi mu ne nii xar mënatu la jar fukki junni ñaar fukki junni lay jar xar mënatu jaay jar fukki junni ñaar fukki junni lay jar kon dañ ko yokk da am loo xamante ni waxuma la rek mais imam moom amul fu mu mën a doon war ngaa mën a dem liggéey nag boo mënee maanaam boo mënee liggéey bu la maanaam boo mënee liggéey da ngaa war a dem liggéey ndaxte ñi ngay jiite dañuy liggéey yow mi jiite da ngay war a liggéey nag jigéen yow du yow kese yaa fay julli te ñi nga war a jiite dañoo war a maanaam dañoo war a julli ndax dañoo war a liggéey yéen ñëpp bu ngeen toogee nag nit wartal di dem liggéey maanaam mënumaa dem liggéey ñi nga war a jiite yéen ñëpp ay tase ci jàkka ji waaw waxtu bu mu mën a doon yéen ñëpp ay tase ci jàkka ji kon war ngeen a dem liggéey julli imam doon imam moom terewut kenn war a mën a liggéey teewut nag jigéen dañ leen di fay seen salaire dañ ko doon jot waaye nañ ma jox ay xarum tabaski nañ ma jox suukaru koor moom loolu moom duralul imam te waru fee nekk it daa war a jeex takk ci réew mi